أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi ginnaaw biñ santatee yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal mboole mbokk yi topp suñuy jotaay ak fu mën a ne mbokk yi tey nañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne secret ubbiku la muy Issa Dia bu ànd ak ayatu kursi muy secret bu yéeme boo xam ne tëju goo man di tëju ak gum man di doon incha allahu rabbi boo ko defee suñ borom dina la defal ak ubbiku di secret bu tumurank lool ci jamono waaye di secret bu bari ay njariñ lool te yomba def nag lool xam naa dinañ ci dikkaat ci biir vidéo bi nu mu gën a yaatoo di la wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gul ci chaîne bi ñu ngi lay wax nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yépp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew bu dee da ngaa bëgg ku la defal seet dañuy def seetu ramlu bu dee da ngaa bëgg def lu listixaar dañuy def listixaar à distance incha allahu rabbi foo mën di nekk boo ñu jokkoo ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 incha allahu rabbi dinañ la defal listixaar gu leer naññi mbokk yi nga xam ne dañuy faral di tëwoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxab yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñu wax ak yéen képp ku siy tëwoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew man nga ñu jokk ci benn ci ñaari numéro yi incha allahu rabbi foo man di nekk di nga jot sa commande ci nu mu gën a gaawe xanaa dañuy def ab fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gi di musxam lamboo na ko garab la goo xam ne mbokk yi garab la gu bari njariñ mbokk yi garab gii di musxam dafay yokk man niyu bu baax garab gii di musxam dafay dundal walax njaan garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay yokk kattan bu baax a baax képp ku siy taw rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 kon mbokk yi secret bi ñu leen indil tey mooy bii da ngay bind ayatu kursi yu nga ubbi miim yi ci nekk yépp jël saar wii ñuy wax Issa Dia miim bu si nekk nga dugal ci benn baat ci Issa Dia miim mi ayatu kursi mi ngi nekk 17 miim baati Issa Dia mi ngi nekk 17 baat boo jëlee Issa Dia nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban baat bu si nekk da nga koy dugal ci benn miim ba ayatu kursi bi jeex boo ko mënee bind juróom-ñaari yoon nag mooy li gën ayatu kursi ngay bind ubbi miim yëpp miim bu si nekk nga dugal ci benn baat ci Issa Dia tëj miim gi nga bind ko juróom-ñaari yoon boo noppee mbokk yi lii da nga koy def saafara nga wut parfum kaafuur ak doomi wëtteen ñu koy wax koora